bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi lii ak leeral la yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci alkawaadirul muridiya maanaam benn coordination boo xam ni ay cadre yoo xam ni ñu ngi bokk ci ab tariqatul muridiya coordination boobu ñoo génnee leeral bii mooy numéro 4 tey ñu ngi ko génnee tey jii ci dimanche ji di juróomi fan ci juin 2020 tombeek fukki fan ak ñeent ci weeru diggu tabaski atum junni ñeent téeméer ak ñeent fukk ak benn bayaan bi nag ñu ngi jëm ci lii may bëgg a wax dañoo wax ñu ni ay leeral lañ bëgg a indi fii ci wengal goo xamante ni bii wengalkati wax yi di jéem a wengal waxi Serigne Touba pour mën caa génnee aw waxin wu ñaaw bëgg koo déggloo nit ñi maanaam wëlbatikatu wax yi léegi nag kawaadir dañi ñoom gannaaw bu ñu setee wecc sori lool di considérer ak nit ni ab saay-saay la jàppe nit saay-saay wala ñu koy jàppe koo xam ne nitu biddaa la sori guñ sori loolu moom luñ njëkk a saxal ñoom bokku nit ci kawaadir muridiya ñoom nee nañ duñu wax ni nit ki ab saay-saay nga wala ñun la yaa ngi bokk ci ahlul bidaa naka noonu tamit lañ soree lool ñi nga xam ni seen méthode mooy saaga ak xaste ñooñu nga xamante ni bii dañoo jël loolu muy seen méthode te ñooñu boo leen seetee ci wàllu xam-xam soriwuñ ci expérience it amuñu ko gannaaw ñun bañ soree loolu lépp te mooy wax nit ki saay-saay nga wala biddaakat nga mbaa ñu saaga ko wala ñu xas ko sori gannaaw buñ soree loolu ñu ngi ñaawlu nag bu baax maanaam wengal gu ñaaw gi nga xamante ni bii Mourtala Guèye Cheikh Mourtala Guèye ak Serigne Samb ak Atoumane Samb wëlbati gu ñuy wëlbati waxi Serigne Touba di ko wëlbati pour bëgg caa wane wax ju ñaaw ba koo firee foo xam ni sëñ bi loolu tax ko woon di wax ak sax yeneen i wax yu aju ci tariqa muridiya ñu jël ko di ko firee noo xam ni loolu taxul woon ñu wax ko waaye ñoom dañoo bëgg lu ñaaw dugg ci noppi nit ñi ñu ni leen nag Serigne Touba moo ko wax wala kenn ci murid moo ko wax ñu ni waa Kawaadir ñu ni ñoom bi ñu dee bind leeral gi ñu ngi am lu leen naqari lool ci fi nga xam ni fa la wàcc ba yegg fa ci suufewaay xalaatiinu yennati ay jeunes ay waxambaane yoo xamante ni bi dañ leen di kontewaale ni ci salafiya lañ bokk naan ci wahabiya lañ bokk ñu ngi naqarlu lool seen niveau ni mu wàcce ak seen tuutiwaay ak tamit seen xel mi nga xam ni xelum lu baax lu ne nga sori le ko ba mu sori la rek dara lu baax du la jege lu baax lu la jege surtout mu bàyyi ko ci jàmbur nga dàq ba mu sori xelum jàpp ni yow da ngaa war a dominer nit ñi da ngaa war a falu ci seen kaw ñoom ñëpp ñu féete la suuf yow nga féete leen kaw ñu ni ñu ngi ñaawlu loolu trop bi maanaam ñu ngi ñaawlu daal melokaan wahabi yi ñi nga xam ni ñoom daal liñ tàmm mooy dañuy dem ci ndox mu nëx di fa napp dañuy fekk ndox mu nëx lool ba nef ban ñoom foofu la ñuy nappe ba noppeet ñuy jéem a topp fa kastalu seeni mbokk wala juumte goo xamante ni bii nit da koo juum te bokk ci mbooloo te yàlla dogal moom bariwul xam-xam waaye ci mbooloo mi la bokk bu defee njuumte rek ñu ne waaw kay daal di jël njuumte ga nag daal di koy askan ci biir mbooloo ma exploité ko bu baax a baax jël njuumte koo xam ne ci mbooloo mi la bokk waaye dese naa yeewu ñu jël njuumte ga exploité ko bu baax pour mën a jot ci deru ña nga xamante ni bii seeni mbokk lañ ci diine ak ci deret pour ñu mën a jot ci ñoom pour wax ci ñoom lu ñaaw képp ak di jéem nu ñu génnee ay nit ñi bokkatuñ ci diine ci nga xam ni daal wahabiyun yooyu daal seenu melokaan bu ma la ko leeralee mooy la waykat ba waxoon ni wahabiyun yi seen melokaan mooy suñ xamee aw yiw ci yow
dañ koy nëbbu lépp luñ la xamal lu baax nga def ko dañ ciy teg seen tànk nëbbu ko buñ xamee lu bon ci yow nag siiwal ko boo doon julli sax ba jamuj dañuy génn di wër di ko nettali siiwal ko bu fekkee toog nañ toog xamuñu dara lu ñaaw loo def ñu seet luñ la fenal tuumaal la ko wër di ko wax loolu baaxul mu ni ñett ñi nga xamante ni bii ñooy almusallasu takfiir yi mooy ñett ñoo xamante ni bii seen taxawaay mooy jéem a def nit ñi ay yéefar te mooy Mortale Gueye ak Atoumane Samb ak Serigne Samb ak ñañ ko àndal mu ni seen wax bi li ñu wax jëmale ko ci Serigne Touba ak waa këram day leeral leer gu mat sëkk goo xam ne du bàyyi benn sikki sàkka ci ni ñoom ñoo ñii seeni xol ma ngi fees dell akuk mbañeel akuk noonoo akuk soxor jëmale ko ci murid yëpp jëmale ko sax ci ki nga xam ni moo sos ak murid muy Serigne Touba jëmale ko ci képp koo xamante ne bii yaa ngi aju ci tariqa bi mu ni ndaxte ñàkk a d'accord ci xalaatu am mbooloo wala ab lekkool nga ñàkk a d'accord ci seeni xalaat warula woonu yóbbu nga egg ba suufe ba egg ci di xalanku ci suuf beeñu fen beeñ boo xam ne feni kese la bañ nit ki ak ñàkk a dëppoog moom ci xalaat waru woon a tax nga àgg ba yegg ci di fen ba di ca xalanku ak sax di sos ay wax ak di wëlbati ay wax pour rek am loo mën a sikkal ci pas-pasu mbooloo ma nga xam ni wala école ba nga xam ni wala association ba nga xam ni bokkoo ca mën leen a fenal mën a fenal sax ñi nga xam dañu askanu ca mbooloo moomee mu ni ndaxte maandute dafa laajoon ñun ñëpp ñu nangu ni Serigne Touba mi sos ak murit mi ngi bokkoon ci ñi gënoon a mën a woote jëmale ci pas-pas boobu l'islam bu wér bi ñi ci dàqoon a woote ñi ko gënoon a xam la bokk te lii ñun ñëpp dañ ko waroon nangu dañoo war a nangu ni Serigne Touba ñi gënoon a xam pas-pas bu wér boobu l'islam ci la bokk yëmul sax ci xam nga kese waaye ñi gënoon a xam nan la ñu ciy dugale nit yàlla ko cee mayoon mi ngi bokkoon ci ñi gënoon a xiir ci nit ñi rahmatullah alayhi ci ñu topp sharia bu leer bi tënku ci alquran ak sunna te loolu am nañ ci firnde yu bari ñi dëkkoon ak moom am nañ ñu ci dundandool ñun buñ fekkul jamonoom it ñi fekkoon jamonoom dund nañu ñoom diir bu yàgg ñu seede ko waaye buñ ñooña ña nga xam ni sax fekkuñu leen waaye dundandoon woon nañu moom ba pare bind aw dundinam boo xoolee lañ bind da nga ci fekk ni Serigne Touba ku ko gënoon a xam pas-pasu lislaam bu wér ku ko ci gënoon a mën a woote dugal ci nit ñi ku ko gënoon a tënku ci alquran sunna amul woon mbindi boppam tamit loo xam ne moo ko bindal boppam nga am ñetti seede mbindum boppam muy benn mbindum ñi ko jege woon tey bindkat muy ñaar nett li ñi fekkoon ak dundam muy ñett nga xam ne Serigne Touba musta génn al aqidatul ashariya mooy pas-pas bii ñu xam mu bàyyi ko ci yonent ba musta génn fiqhu Malik musta génn tamit yoonu tasawuf yoonu Junayd ci wàllu tasawuf mu ni jaaduwul woon ci benn jullit bu gëm yàlla gëm bis penc ba muy jéem a rëy rëyloo ko kawe kawelu ci kanamu sëriñ bu mag bii di sëñ Touba yarkat bu tedd bii ngay jéem a rëylu ci kanamam ak di ko diir mag te tegoo ko fenn lu dul am na masala moo xam ni jullit ñi wuute nañ ci ca démb ba tey jeet juboo wuñ ci te it yaakaar na ni ëllëg juboo du ci mën a am ndaxte masala yi daa am yu bindoo noonu bokk na ci li nga xamante ni bii lu wërul woon a am la nga xam ni su amee rek yu wër sa mën a ànd nar naa ànd yooyee nga xam ne wërul woon a am da caa bokk ñu fekk ay nit ñoo xam ni sax ñoom duñu ay jullit bokkuñu ci jullit ñi ñuy seedeel Serigne Touba radiallahu anhu seede su rafet
ba noppi nga ñëw fekk benn waay boo xamante ni bi moom nee na jullit la buy sàkku xam-xam ni it day wut lu leer tey day liggéeyal sunna moom munta fexe ba wax ci Sëriñ Tuubaa lu rafet lu ñaaw rek lay wax ci moom te sax kenn mënu ko caa génnee far te boo demee ci archive nationale bu Sénégal da nga ca fekk benn seede boo xamante ni bi ki fi toogaloon tubaab yi tur wi nag mi ngi nii man nag jànguma tubaab moom moo ko seede loon te tubaab yee ko fi tegoon mu di tubaab toogal leen fi moo ko seede woon ci Serigne Touba wax ci moom lu rafet te moom du jullit mu wax ci moom ak dëgg gu wir goo xam ne du lum ko sosal du lum bëgg lu ko neex day lu mu gis mu mel ni ki maa gis waa ji ku njool la wala nga ne ku gàtt la ku njool la wala ku gàtt la wutoo ca lu ko neex wutoo ca lu ko naqari ak dëgg la goo xam tubaab bi seede loolu ci Serigne Touba yow nga nim jullit ngaay sénégalais ngaay da ngay jàng te tamit da ngaa bëgg am xam-xam te da ngaa bëgg a liggéeyal sunna yonent bi waxuma la sax doo noppi ci Serigne Touba waaye kenn maanaam doo wax ci moom lu jaadu waaye kenn mun la cee noppiloo sax lu mu gëm loolu mu ne vraiment ni tubaab bi mel dëgg-dëgg jullit bee ko waroon a mel jullit bi moo sàggan jullit bii di jullit lu te mooy Atoumane Samb Serigne Samb ak Mor Talla Gueye ñoom tubaab bi gëmut yàlla leen gën leen a dëggu benn waay boo xam ni gëmut yàlla ñett lay booleen ñooy yàlla muy yéefar bi wax ci Serigne Touba mi nga xamante ni bii mooy seen safaan ndax moom wéetalkatub yàlla la nga xam ne da leen daan yàgg a wax ni leen yéen ñii jàpp ni yàlla ñett la nekku leen ci dara ñu teewul ñooña wax ci moom lu rafet ñii di jullit du nag fas yéene dëkk di wax ci moom waaw loolu vraiment warul woon a am te Serigne Touba ca fit wa ak ca njàmbaar ga ak ca xam li xew tey yàlla dëgëral fitam ba mel ne ko xam looluy xew ëllëg tiitul moo jaamaarloog tubaab yi ni leen maa leen jëppi wala tubaab yi maa leen jëppi yéen ay gaay ngeen yoo xamante ni bii da ngeen di bokkaale tax na ba bañ naa leen faw yéen tekkiwu leen dara seeni góor sax duñ jong te yéen ñëpp ay tàppet ngeen te it da ngeen di fexe toujours loo xam ne mënut a nekk toujours yéen a ngi dugg ci loo xam ni da ngeen di jéem a def loo xamante ni bii mënut a nekk xoolal wii fit lii nga xam ne wahaab yi ñemewu la gas pax 4 mètres dugg ca biir wax ko mu jëm ci seen kilifa yu bon ye wahaab yi benn wahaab wu ndaw ñemewut a gas paxum 4 mètres dugg ca biir defeenu ca wax uffil li qawmin ashraku wa dukuruhumu xulfun wa kullun jubbaun wa mukaabidu wahaab yi ñemewu koo jëmale ci seen Serigne Socé te Serigne Socé te waaye leen gën mu ni danger bi nga xam ni dafa nekk ci di jéem a tuutal nit ki ak di ko jéem a wàccee di ko jéem a daaneel te loolu mooy li nga xamante ni bii ñii ni ay salafi yu leen di wahaab yi moom la ñuy jéem dafa am danger bu rëy bu ci nekk danger bi mi ngi nëbbu ci loolu ñuy def mën naa dem ba indi fii guerre civile ci biir Sénégal te loolu soxlawuñ ko ñu lii wahaab yu ni di def mën naa dem ba indi guerre civile fii ci Sénégal te ñun soxlawuñ ko du doon sax nag guerre civile puisque ñii Atoumane du dékkul kenn ay bal Mor Talla Gueye du ko dékkul kenn Mor Samb noonu ak ñoo xam ni ay xaj yu sori lañ ci àll ba la ñuy bawee ku ci dugg Sénégal da ngay gemboo sab geen lem ko toog ci ni nuut baa soo ko deful ñu fudd sa ndigg du xeex xarbu ahli du fi mën a am puisque ñaari loxo ñooy tàccu benn loxo du tàccu te Sénégal ñi fii di góor mooy ahlu tasawuf keneen ku dut ñoom da ngaa sol tubéy waaye doo góor waddoo la waroon moo tax mën nañoo def loo xam ni bu doon ay góor lañ xeex dana am waaye nag ab jaam ab tàppet nga xamante ni bii yaakaar lu dutu làmmiñam ak xelam du taxaw di dékku kenn mu ni ndaxte wahaabi yun yii di tudda salafiya toujours ñi ngi taal naaru safaraw bañante ak safaraw dencal nit ki ci sa xol lu bon te nag loolu nga di ko def ci biir réew moo xam ni ñoo fa dëkk ñëpp ay bokk lañ loolu ñaaw na képp koo xam ni jàng nga texte
boobu ñu bindoon texte bu ñàkk solo texte boo xamante ni bii ku ko téye sa ànd ak moom daanu te jógewul woon fenn fu dul ci ay indiyaat mooy man li ma jàpp kenn ku ne li ma jàpp te almusallasu takfiir yi te mooy Mortala Gueye Atoumane Samb Serigne Samb mooy ñett ñi nga xam dañoo lënkaloo pour def Sénégal ñëpp ay yéefar ak ñi demee ni ki ñoom ku jàng texte ba da nga xam ni la ca nekk ci ay lëntal xale bu ndaw sax rusoon na koo bind la ca nekk ci wax ju jubul wax ju ñaaw xale buy jàngatu bind sax rus na koo bind. Sëriñ Tuubaa suñu jàmbaar ji nga xam ni nanguwul woon sax koo xam ni da ngay tiim di ko jullee te amoo ngànt nanguwu ko woon te nee na képp ku def loolu ku tiim julli te amoo ngànt yowmal qiyaamati loolu yi nga def doo ci jële lu dul dem safara. Sëriñ Tuubaa moomu nan lañ mën a jàppe ni moom dana nangu ca ñam yar jàngal leen ñu naan ci ndox mu sell ma dana nangu ñu dem di jël ndox mu laabul di ko jàppe ndox mu laabul kay tiima ko gën te tiim moom yi ko gën soo ko defee te waroo koo def Sëriñ Tuubaa nee na jëf ji nga jëf doo ci jële lu dul alkande ëllëg kon kooku nan lay mën a gëme loolu yar ci ak mbooloom jàngal leen ci ñu dem ba mu yàgg kenn ca ñooña ni moom sëñ bi permettre na ko ñu jëm ndox mu laabul di ko jàppe loolu mënut a nekk. li gën a yéeme nag ci mbir mi gën cee metti mooy ku ne dangaa jàng nan nga mën a gëme loolu ñu ni am na benn taalibe murit boo xam ne ndox mu laabul mënees na cee jàpp nga ne waaw kay gis nga tariqa murit nangam ak i nangam yéen a juboon rek léegi benn taalibe murit nee na ndox mu laabul mënees na cee jàpp benn taalibe murit wax na loo xam ne boo ko teg li am rek képp bu ñu sax benn jullit puisque am njàpp ci ndox mu laab nekk gum nekk ndigal bàyyi ko wuñu ci murit ci lislaam la ñu bàyyi ka nga xamante ni bii dafa bokk ci lislaam ba mu yàgg mu safaan loolu safaanul ak murit santu ko lim def duñ ko delloo ci murit man buñ ko dee delloo rek te bëgg lu gaaw lislaam la war a dellu waaye kenn delloo ko ci lislaam ndaxte wahabi yi doon la mel lu bon la wahabi yi comme weñ bu dalee ci sa yaram seetul fa set mu taxaw fa de fu tilim mbaa fu am góom rek te boo demee ci li fi Sëriñ Tuubaa bàyyi ci am mbindam man nga caa am junni ci ay tegtal yi wane ne Sëriñ Tuubaa santaanewul loolu lam santaane daa wóoteeg jàpp ndox mu laabul junni tegtal mën nga ci am ak benn wax yu du arab la buñ ne junni ak benn mooy du jeex puisque boo dee wàññi di wàññi ba am junni war ngaa toqi ñun la sosaatal beneen junneeti bu booba jeexee ñun la sosaatal benn junni mooy du jeex li gën a mën a tegtale nag ci lëntalu gaa yooyu bind texte boobu mooy dañoo bëgg a ñëw indi bayitub Sëriñ Tuubaa boo xam ni xamuñu lu mu ci jublu way boroom mbaakam wax la mooy su ma taalifee sama woy te jekku ko mën naa caa jublu loo xam ne ku ma ko waxul doo ko xam su ma taalifee sama woy te man jekku naa làng bi may woyee ak woy bu mën ci doon ma jekk ko làkk ci aw woy su ma leen wul lii laa ci jublu su ma neexee doo ko xam ak loo bokk ca làkk wa Sëñ Tuubaa dani madda liya tuhra bila injaasi man qaada lil amna bila ijaasi ki nga xamante ni bii moom may sécurité boo xamante ni bii àndut ak tiitaange daf maa may xel mu dal rek ma ni faraax rek kooku moo may laab goo xamante ni bii laabu xol la goo xamante ni bii weddi ko musu koo jiitu musuma weddi yàlla mukk ba may gone ba bi ma màggee bi musuma am benn heure boo xam ni weddi naa yàlla wala mën a yàlla ñaar la sama xol dafa mas a dëkke laab ba ma ko amee ba tey jii te kooki ma ko defal moo ma may jàmm joo xamante ni bii musuma tiit madda lii may na ma ak tuhra laabu xol ma di jullit bu am imaan bila injaasi ci loo xamante ni bii weddi yàlla goo xam mën naa tilimal ab xol jiitu na ko sama gëm yàlla weddi ko mosu koo jiitu dama ko judduwaale ki ma may loolu mooy ki nga xamante ni bii moo ma may ma dal xel te mosuma tiital ah gars yi lii dëgg-dëgg dan les ci mën a déggee waaye koo xamante ni bii lu bon rek nga xam moom ngay seet boo fekkoon ko wax lu baax it yow lu bon ngay gis jaaraama Serigne Touba
léegi laabu ndox gi nga xamante ni bii mooy giñ xam moom Sëñ Tuubaa jubluwu ko fii waaye laab gi nga xamante ni boobu mooy laabu xol boo xamante ni bii tilim tilimi rëylu tilim tilimi daanu ay jëlli yoo xamante ni bii dangay daanu ci ay bànneex tilim tilimi ngistal tilim tilimi ndéggtal xol bu mel noonu maanaam laab gu mel noonu laab ci yu mel noonu moom la jublu ci maddaliya tuxra bi laa injaasi léegi tamit sellal sa bakkan yéen ñëpp xam ngeen ni lislaam loolu lay sàkku ci ñun moo tax yàlla mu ni na ngeen bàyyi bàkkaar yi nga xamante ni bii da ngeen koy def nit di ko gis mbaa ngeen koy wax ñu koy dégg waaye sax yi nga xam ne fu ngeen koy defee kenn du leen gis mbaa bu ngeen ko def kenn du leen dégg même yooyu bàyyi leen ko zaru zahiral ismi wa batinahu mu teg ca mu ni moom yàlla képp ku sellal sa bakkan de texe nga yàlla teg ca mu ni bàyyil xel bis bi nga xamante ni bii alal walay doom du fa jariñ kenn dara du fa jariñ nit ki daal lu dul mu indi fa yàlla xol boo xam ni xol bu mucc ayib la xol bu wér céng la boo xam ni dara ci bokkaale nekku ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni yàlla du xool seen melokaan yi wala seen yaram yi waaye seeni xol lay xool ak seen jëf bu xoolee xol bi mu laab jëf ji sell mu jël aywa ñu lëntal fa nag ñoom luñ man beneen lëntal bi mooy benn bayti boo xam ni suñu maam Cheikh Ahmadul Xadim moo ko wax mooy ilay qaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini ñu jële ko ci lim ci jublu te mooy jublu win wu rafet ahlu tasawuf di waxee nu demee noonu te Serigne Touba da ci doon nettali xéewal yu ko yàlla defal ba yëgatul xéewalu kenn gudul gosam te it gis na ni ji mu am keneen dootu ko amaat loolu kese la ci jublu ñoom nag ñu daal di ni Serigne Touba nangam ak nangam firoo ko firi yu bon te ilay qaadallahu mën naa nekk insha comme ni mën a nekk xabar bu nekkee xabar mooy lu am la nga di ko yëgle ni man de yàlla wommat na indil ma loo xamante ni bii musu ko defal kenn te du ko defal kenn te loolu kenn ku ne am nga ko bu nekkee incha allah ay ñaan mooy yal na ma yàlla wommatal loo xamante ni bii musu koo jox kenn te du ko jox kenn ba mukk bu dee xabar lu am la bu dee incha dig ñaan tamit lu am la maanaam lu yàlla la ñu ñaan ko yàlla ma yàlla defal lu mus a defal kenn yonent yàlla Suleymaan rabbi ighfir li mu koy waxati wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di nu ko jiitu ala kulli xaal wa hab li mulkan nang ma may ak nguur goo xam ne laa yanbaghi li ahadin min ba'di kenn dootu ko am sama gannaaw Suleymaan ñaan na ko yàlla jeex na ñu jële ko nag ci li sëñ bi jublu bëgg ko indi ci ñoom luñ jublu te sëñ bi ko baax la lu baax rek lay jublu ñoom ñu bon lañ lu bon rek la ñuy jublu loolu mënuñoo séq ay wax ñoom dañoo waroon def rek dañoo waroon rafet njortu Serigne Touba rek ni ko yàlla def ñu def ko ni nangul ko rek yàllaa ko dogalal ak nangul ñëpp nangul ko dañoo waroon a wéy ci dogalu yàlla bi rek mbaa ñu noppi dañoo war defet njort rafet njort rek def na waxkat ba waxoon qad qaala maa qaala man de ka ma doon déglu muy wax na la mu wax ba noppi mimma lastu aarifuhu la mu wax nag leeruma waaye nag azunnu xayran man de yaakaar naa lu baax rek la doon wax wala asal anil xabari du ma dem sax toppatoo naan moom lu mu doon wax man daal séet naa ko ma ngay wax la muy wax de xawma ko waaye daal man jàpp naa lu baax la du ma dem nag di wëri naan lu mu doon wax mel na ko ci ki sàkk ñoom lii moo gënoon a simple moo gënoon noppale geneen lëntal jëfi iblis talbis ci la jële iblis maanaam lëndëmalug ñetteel gi bu bokk ci lëndëmalug mortala géey ak atumaan sàmb ak sëriñ sàmb mooy jéem guñ doon jéem yan waxi sëriñ Tuubaa ci benn bayt bu mu wax ñu yenn wax ji loo xamante ni bii wax ja yenuwu ko yoruwul maanaam mooma te loolu lu ñu jublu la ci seeni mbiri bopp sëñ Tuubaa dani qultu
يخالف البعض ابتلاء لظاهر الشرع فيأباه الملا قلت وقد يخالف البعض ابتلاء لظاهر الشرع فيأباه الملا mu ni mbir mi mooy suñu boroom xam-xam bu mag bi di Sëriñ Tuuba da doon nettali ni ñi nga xamante ni bii bariwuñ xam-xam bu baax fi ñu waroon a yem ci buñ egsee ci waxi awliya yi nga xam ni ay tënk la ak i terme yoo xamante ni bii ku jàngul tàggatu ci mënoo koo xam nga xam ni lii de waxi waliyu la te waliyu ku baax la kon lu baax la mu xawuma ko nag duma ko jéem a xam mu ni tamit misaal mi ñuy joxe billahi kawaadir murid yi ñu ñoo baax fii nag moom wax dëgg yàlla kawaadir moom man d'accorduma ak yéen lii ngeen nar a wax ci Ibnu Taymiya danaa leen ko nettali ndax man damay nett waaye day mu ni misaal mi ñuy joxe mooy Ibnul Qayyim ñu tegal ko ca rahimahullahu ci téere bi tudd Madaariju Saalikiina bayna manaazili iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin da caa nettali mu ni cheikh al islam ñoom wax dëgg yàlla Ibnu Taymiya rek ngeen waroon a wax Ibnu Taymiya ñu tegal ko ca alayhi rahmatul xaaliq dafa nettali nit ñi mooy Ibnu Taymiya dafa toog ba jëmmi jamono mu nettali nit ñi nettali sax njiit ya ci atum juróom-ñaari téeméer ak ñaar ci gàddaay gi bi gàddaay gi yonent bi amee juróom-ñaari téeméeri at ak ñaar Ibnu Taymiya dafa nettali nit ñi ñuy wax tataar de ñoom ay xeexkat lañ ay xeex yu bari xeex nañ ko jullit ñi ñu mu ni nag ñu ngi waaj a songu si Saam waaye cong mii daan nañ cong di gañe waaye mii ñuy bëgg a cong moom njànk si dañ leen ko këpp dañ leen gañe jullit ñuy gañe Ibnu Taymiya moo wax loolu te dafa wër nit ñi wax leen ko ba pare di ko waat naan billaahi ñuy wàññi ba wàññi juróom-ñaar fukk ak nàngam ñu daal ni ko waaw Ibnu Taymiya yow nett li nga teg ci ay waat waaw te ngaa ni incha allahu boog xanaa ñoo ñaa nga ko wutal jàmm mu ni incha allahu de bu ma ko dee wax it dama koy wax pour ni li ma wax lu am la waaye ajuma li may wax ci coobare yàlla li may wax su ngeen mënee waxal incha allah ba ma wax ko incha allahu ji xanaa dama ko koy dëggale rek waaye ajuma ko ci ndax ajuwul ci coobare yàlla waaw mas ngeen a dégg lii taalibe mu ni maa ko digg mu wax loolu ba mu waxee loolu nag nit ñe nag coow la bari nag kenn ku ne wax ji yaa ngi bëgg ëpp di mu ni leen noppi leen bu wax ji doy na yàlla moo bind ci lawhul mahfuz nee na tataar yi dañ leen di gañe ci song mi ñu bëgg a song ci yoon wi jullit ñee gañe taalibe moo ko bindal lii mu ni kawaadir ñu ne seetlu leen bu baax li Ibnu Taymiya wax incha allahu taxqiqan laa taaliqan bu ma ne incha allahu tamit dama ko dëggale samay wax waaye ajuma ko ci baat bi lan lay tekki dëgg-dëgg ndax ñun dañoo war a wax ni Ibnu Taymiya de wóote naag sharia ndax loolu kenn waru ko wax mbir dana xew te ajuma ko ci coobare yàlla loolu sharia nanguwu ko kon dañuy wax ni Ibnu Taymiya day def lu wuuteeg sharia te moom ko tey am dañ naan rek dañ koy wax ci nu mu gën a simple rek ni Ibnu Taymiya yàlla ubbil na ko ba mu xam mbir moo xamante ni bii ci luy ñëw ëllëg la te mooy li xew ci guerre boobu mu amee nam ko waxe woon ban lañ ci war a wax kawaadir ñoo baax ñu ni ca dëgg-dëgg wax jii bàyyi ko ci Ibnu Taymiya ñu tegal ko ci rahimahullah mën naa niru ni mënees naa foog ni dafa wuuteeg sharia wuute bu wér mu ni nag wax waaye nag ca dëgg-dëgg wuutewul ak sharia ndaxte dafa mën a dugg ci bayti bii mën naa bokk baytu sëñ Tuubaa bi qultu wa qad yuxaalifu l baadu ibtilaa li zaahiri sharci fa yaabaahu l malaa bayti boobu nag mënuma koo firi kat kalaamul awliyaa lastu afhamuhu li annani ana wa hum humu ku ma ci mën a dimbali di wali nag nga dimbali ma ci léegi nag kawaadir ñu ni lii la ñuy woo mbokk yi nga xamante ni bii ñu gàtt ñii xel te mooy Mortala Gueye ak Atoumane Samb ak Serigne Samb ñu gàtt xel ñooñu mbokk yële ñu ni ci ñoom lañu bokk ña ngay woo mbokk yooye ñun ni leen
laaye leen biir seen ñetti gaay yi laaye yéen salafi yu ni wahabi yu ni na ngeen laaye biir Mortale Gueye ak Atoumane Samb ak Serigne Samb xamal leen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani ku gëm yàlla gëm bis pénc ba waxal lu baax te noppi lii daal gudd na trop waaye moom laa jàpp ni moom laa mën a bokke wane ko sama ànd ak sama bokk ci lii nga xamante ni bii moom la sama mbokki kawaadiru murid di dox su ma déggoon arab nag ba jekk ko gën leen ko filil dana baax waaye nag lii laa man te nag ku def la nga mën wàcc nga nag wax dëgg yàlla wala fi nee nañ nit ki su ne ko joxeel ngir yàlla mu joxeelam am lépp ba mu jeex bis boobu kenn gënu koo tabe may la ma xam lépp wax naa ko loolu su ko defee li ñu war a xam rek mooy ñoom Mourtala Gueye ñi ngi dem ci kaw alali àdduna ju ñuy séentu te jotaguñ ci ay jaambur jënd leen ba pare xabtal leen xeetal leen ci suñu kaw te nag daluñu fenn fu dul ci kaw maam Cheikh Ahmadul Khadim ak waa këram ak waa kër maam Alxaaji Malick Si ak waa këram ak waa kër Seydina Cheikh radiallahu anhum jamian muy tekki ak ndof tekki ak ñàkk chance tekki ak nar a ñàkk dëkk ci Sénégal ne lii moom ku nar a dëkk Sénégal di xëy naan damaa demoon Njaaréem wala damaa demoon beneen dëkk ku nar loolu naan bu ëllëgee dëkk sàngam laa war a dem te doo ko nëbbu koo xam ni loolu nga nar a def wala école sàngam laay jàngale wala marché sàngam laay liggéey koo xam ni loolu nga nar a def lii nguroo ko laltaaye ndaxte lii da ngay toroxal sa bopp toroxal sa njaboot ndaxte desu ko ci bàyyi des na ko saafara te nag tànk ci suuf jaan ci suuf yàgg daje waaye nag incha allah bisub tabaski ba mbaam jàqu ci